salaamaaleykum maa ngi leen di ziar Kairé 220 l'ambassadeur tous les chauffeurs camions ziar naa leen jox leen seen wàccuwaay patriotes yi man de ku jaaxlewut man Kairé man jaaxle naa complètement barki alxuraanu karim Serigne Cheikh Niass mii ñëpp ko xam képp kuy sénégalais xam nga ko 5 jours a ngi nii kenn xamul si lan la ne tey la 6e jour defe naa kenn xamul si lan la ne kenn ay njabootam buñ ko woowee téléphone duñ ko jot ay mbokkam buñ ko woowee duñ ko jot kenn xamul si lu mu ne dans 5 jours. te jour bi gars yi taalee oto Sëñ Baara ba sa ginnaaw suba ga lan dem këram bi nekk parcelle appartement am yàqate foofu yëpp toj pare-brise si otoom bënn ay pneu otoom 5 jours tey la 6e jour bi sénégalais xamuñu si lan la ne réew moo xam ne nag bu ñu demee ba doomi soxna yi doomi nit ñu baax ñi dañ leen di kidnappé kenn xamul si lu mu ne man xamaytuma man ban Sénégal lan ne man barki alxuraanu karim léegi daal réew mi ku ànd ak Seydina Ousmane Sonko moom. maanaam si déli nga ne daal maanaam nekk ak moom ànd ak Seydina Ousmane Sonko risque la buñ demee ba doomi kilifa yi sëñ Cheikh Niass mii kan maanaam réew mi bo wax ma ni ma kan moo gën sëñ Cheikh Niass wax ma ko fi gën di doomi nit ku baax Kaolack ba mu daj laa la wax kan moo ko fa ëppale kan moo ko gën si nit ñi mais gis nañ liggéey bu sell bi mu nekk si dëkk bi gis nañ ni Seydina Ousmane Sonko la àndal gis nañ ni maanaam Sénégal moo ko ñor ñu na leen ko sàkkal pexe man ku tiitul si réew mi man tiit naa tey le 6e jour bin attaqué Sëñ Baara otom ba bin ko taalee ba sa ginnaaw suba lan dem si appartement parcelle yàqate foofu yëpp toj pare-brise otom bënn ay pneu otom lu jiitu loolu attaqué woon nañ ko fi benn fajar mu doon julli ji jàkka gars yi ñëw si appartement am dajji ko gardien yi kër ga dàq leen ba ndaw tey nag gis nga 5 jours a ngi nii ay jabaram xamul si lu mu ne njabootam xamuñu si lu ne sénégalais yi ñu si bari xamuñu si lan la nekk man moom ku tiitul man jaaxle naa man fi ne nii barki alxuraanu karim jaaxle naa torop Sénégal léegi nag fii la toll sa waay réew mi yàqu na moo tax kenn ku ne nag jël sa responsabilité bopp barki Serigne Bamba ak waxtu wi te lu ko dal fi ne nii bëgg Sénégal moo ko teg lu ko dal rek ànd ak Seydina Ousmane Sonko moo ko teg billaay wallaay taalaay kenn xamul si lu mu ne nag ñuy ñaan ca yàlla tax sénégalais yi ku xam si lu mu ne nga dimbali ñu ca yàlla tax ku xam si Cheikh Niass partagé leen vidéo bi Cheikh Niass tey le 6e jour xamuñu si lan la ne ngir yàlla ak yonent bi dañ leen koo ñaan ñun nag moom si réew mi la di toog man Kairé boobu man dawuma dikkuma tayuma sonnuma tey laa gën a ànd Seydina Ousmane Sonko tey laa gën a mën a wax tey laa gën a